rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bokk jullit yi ni ñu ko baax woon a def ak yéen di leen andil lenn ci xisay yonante yi ngir di am yéene yi mbokkum jullit mu ne mën cee jariñu, rawatina ñi mënta yër làkku arab ak képp ku ko mën a yër te sab jot mayu la yër gi. ñu andi xisa yi ngir bëgg nit ñi mën cee jariñ. ñi ngi tàmbee woon ci xisatu Yusuf alayhi salaam, teg ci xisatu Suleymaan ibn Daawud, teg ci xisatu Ayub. tey jii nu am yéene andi leen qissatu Muusa alayhi salaatu wasalaam. sunu borom tabaaraka wa taala wax na ci alquran ni waskuru fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyya. muy Muusa ibnu Imran ibnu Yashur ibnu Qaahis ibnu Laaw bun Yaqub alayhi salaam. boroom xam-xam yi wax nañu ni Yaqub bi muy am laaw boobu mi ngi am juróom-ñett fukki at ak juróom-ñeent. laaw moom mi nag moo denc Naabita bintu Ma'wa bintu Yashjub am ci ku ñuy wax Xarsoon moom mi am ci ku ñuy wax Xarsoon ak Marda ak Qaahis moom i nag ginnaaw bu mu amee ñeent fukki at ak juróom benn la denc Faahi bintu Mubin bun Tanwil ibnu Ilyas am ci ku ñuy wax Yashur bun Qaahis. Yashur moom i denc ku ñuy wax Sumayt bintu Yatadim bun Zakariya bun Bishaan bun Ibrahim am ci Imran. booba am na juróom benn fukki at. wax nañu Yashur amoon na téeméer at ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci jamono boobu. Imran bun Yashur moom i bun Najib denc doomi Shamawil bun Baskiya bun Bashaan bun Ibrahim am ci Haaruna ak Muusa. woote nañ ci seen turu ndey ñoom ñaar. Ibnu Isxaaq wax na ni Najib la tudd, am ñu ni Naajiya la tudd, am ñu ni Yuxaabil la tudd, mooy li siiw. Imraan amoon na téeméer at ak fanweer ak juróom-ñaar, waaye bi muy am Muusa mi ngi toll ci juróom-ñaar fukki at. boroom xam-xam histoire wax nañ ni bi Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yuusuf faatoo, te Rayyaan ibnul Walid moom yi moo dénkoon Yuusuf magasin yi mu daan joxe ab dund jamono boobu, te mu jon jëbbali ci ñaari loxo Yuusuf. wax nañu bi mu faatu ku ñu wax Qaabus bun Mus'ab moo fi toog, waaye Yusuf woo ko ci diine mu bañ, doon ku dëng, doon ko gudd fan ba ci biiru nguuram ci la Yusuf faatu alayhi salaatu wasalaam. ginnaaw bu mu faatoo moom Qaabus moom yi mbokk mu ñuy wax Abul Abbas ibnul Walid bun Mus'ab bun Rayyaan toog. waaye moo yées Qaabus gën koo kàccoore
ak ngoram yàgg lool moom itam banu Israil ginnaaw bu Yuusuf faatoo ñuy dund ci lool yi waaye nag dund ci biir nguur gu targoo gi waaye teewul rek ñuy dund ci des yi ci diine Ibrahim ji leen Yuusuf bàyyi loon dana ci loolu yi lañu wéy ñoom bani Israil ba Firawna mi yàlla yónni woon Muusa ñëw Firawna mi yàlla yónni woon Muusa mi ngi tudd Ramsis II Ramsis Assaani waaye Firawna moomu dikk yéesati mbooleem Firawna bu ko jiitu woon xam ngeen ni Firawna aw tur la wow képp ku doon buuru Misra rek Firawna lañ lay wooye dafa doon aw dàkkental ci ñi yilif Misra Firawna moom nag menn mosu koo yées ci Firawna yi fi jaaroon kenn gënu ko rëy ay wax kenn gënu ko ab xol gën leen a gudd fan lool ñaaw lool politique bu mu daan doxale digganteem ak bani Israil ndax daf leen daan mbugal di leen jaamuloo def leen ay surga xeetale leen ci xeeti liggéey yi muy liggéey xeet wuy tabax wii xeet di bay wii xeet méngoo jëf yu salte yi muy raxas ay dus ak yu demee ñi yelloo wut xeeti liggéey yooyu yépp nag am galak bu mu leen di laaj te mooy lempo ni ko yàlla wax ci alquran ni yasumuunakum suu al azab yuzabbihuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum muy jamono ba ni ñu ngi leen di teg mbugal mu ñaaw di rey seen doom yu jigéen di rey seen doom yu góor di fi bàyyi doom yu jigéen yi Firawna moom nag mi ngi dencoon jigéen ji ñuy wax Asiya bint Musahim radiyallahu anha mu bokk ci tànnee fi jigéen ñi Asiya bint Musahim moom yi moo doon sëtaatu Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yuusuf te jëbbal woon mu xaatil nee na ahlu Misra ñett ñi rek ñoo ci mas a jëbblu muy Asiya ak Hasqil ak Maryama bintu Tamusa Maryam bintu Tamusa nag moo tegtale woon bàmmeelu Yuusuf alayhi salaam ci jamono bi ñu réere jamono bi bani Israil bëggee génn far réer bañ amee jaaxle dafa Muusa dafa dajale boroom xam-xam yépp laaj leen nee na ñu ne ko Yuusuf alayhi salaam dafa daalante woon ak waa Filistin ni leen saa bu ngeen demee bay génn da ngeen ma génnee waale suufas Misra yóbbu ma ci suufas Filistin kon jort nañ ni réer gi ñu réer loolu moo nu ko teg Muusa bi muy war di gëstu ku ko xam ba as tox na xam leen ni xam naa ko Muusa ni ko nañ dem goon ma ko mu ni ko ma kàtt nu dem xanaa danga may tungoom Muusa tungoom ko ñu dem ba ci dexug Niil bañ demee ba ci dexug Niil mu wax ni fii la nekk da ngay ñaan yàlla ndox mi randu bi Muusa ñaanee yàlla ba ndox mi randu jigéen ji dox ba ak si taxaw ni fii lañ dencoon Yuusuf bañ ko gasee fekk fa kees ga ñu yanu ko yóbbaale kooku mooy Maryamu bintu Tamusa Firawna wax nañu dafa gudd fan lool ci ñoom am nañu ni sax amoon na 4 téeméeri at lépp rek ñuy dund bu metti boobu yi ñoom bani Israil bi yàlla demee ba bëgg wuñu njàqare ci bani Israil la yebal Muusa alayhi salaam te su dee nettali ci juddug Muusa wax na ne Firawna dafa gént lu mel ni safara wu jógee baytul maqdis ñëw daj néegi Misra kap lakk ko lakkaale mboolem xibt yi muy waa Misra bàyyi fi bani Israil Firawna woo mboolem njabarkat yi ak tanikat yi ak firikat yi gént yi ak boroom xam-xame biddiw yi laaj leen géntam googi ñu ni ko dafa am xale bu war a judd ci bani Israil bopp bu juddoo mooy nangu sa nguur gi ci yow moo lay not te dana la génnee yaag sa waa kër ci sa suuf si te sa diine ji dana ko soppi te jamono ji muy ñëw jege na soreetu jamono ji mu war a juddu yegsi na
biñ ko waxee loolu Firawna daal digle ni kon bépp xale bu góor bu juddooti ci bani Israil waa bani Israil nañu ko rey daal di boole jigéen ñi daan doon ñépp daal di leen di digal ñuy wër di bind mboolem ñu tollu ay diggante ak ñu toll ci seen weer di wax ni ku ci toll ci ab weeram rek na ngeen dem seet ko bu dee góor ngeen wane ni diw jur na góor léegi jigéen ñi di liggéey boobu ku judd bu dee góor ñu wax raykat yi ne leen kii góor la jur ñu daal di koy rey ca saase bu dee jigéen ñu bàyyi ko danañu wéy ci loolu yi di ci wéy ba mu am diir bu yàgg nee na waa Misra dajaloo ni Firawna liggéey yii nu bani Israil daan liggéeyal kat mi ngi bëgg a agsi ci suñ kaw ndax xale bu góor bu dëgër bu yokk ci bani Israil amatul te seeni màggat ñi ngi faatu nee na Firawna ne leen kon nañuy def bu ñu reyee am at jëndal am at ndax ñu leen di liggéeyal man cee juddoo wax nañu ni Haaruna mi ngi judd ci at mi ñuy jëndal di ci ñàkk rey Muusaa nag judd ci atum rey mi Muusaa juddoo ci atum rey mi nag yaayam tàmbali ko nàmpal xelam dalu ci ngir xam na ne buñ ko gisee dinañ ko rey yàlla wax yu ko ni ko nàmpal ko boo ko ragalee nàmpal na nga ko tàbbal ci géej gi daañu ko delloo si ci yow bul ci ragal bul tiit des na ko delloo si ci yow boole ko ci yonante yi ne yàlla wax yoo loolu yaayam tàbbal ci am xelam mu dal di wutlu lu mel ni ak kees liggéey lu benn kees daf ko dénk dal di wut lum nooyale biir ba dal ciy tarat Muusaa ki ñuy wax Muqaatil nee na kees googi Xasqiil mi mu'minu aali Firawna moo ko liggéeyal nee na bi ko liggéeyee ndey Muusaa dal di fab Muusaa dugal ko ci biir dal di koy sànni ci dexug Niil nee ndox mi wéyeeg Muusaa du si di ko sànnente ba dugal ko ci diggante ay garab yu nekkoon ci kër Firawna xam nga ni Firawna pale bi mu dëkkoon mi ngi tiimoon dexug Niil garab yi moo ko tàbbal nag ab dajewukaay la maanaam ay garab la yoo xam ni jébéeri Firawna fi lañ daan daje dafa sangoo ak di fa fóote turu Muusaa loolu moo ko andi wax nañ ni Muusaa moo li muy tekki mooy ndox sha di tekki ay garab ci làkku waa Misra ci jamono boobu fekk giñ ko fekk ci diggante ndox mi ak garab yi nag moo tax ñu di ko wooye Muusaa jibari Firawna yooyu biñ ko gisee dañoo jàpp ne alal nekk ci kees gi ñu jël ko waaye noonu lañ ko yanoo rek yóbbu ci Asiya mi doonoon soxna si Firawna ki yóbbu ci Asiya ñu ubbi kees gi fekk muy xale bu góor bu rafet Asiya am ci moom ak cofeel lool ni alxuraan waxe ne wa alxaytu alayka mahabbatan minni muy yàlla daf ko defal ak cofeel gu jóge ci moom defal ko ak cofeel ci xoli nit ñi ba ku jaakaarloog moom rek daf koy daldi sopp wax na ni biñ ko génnee ci kees gi doomu Firawna bu jigéen bi mu ñëwee laal ko lor yi doon génne ci gémmiñu Muusaa bi mu ko laalee siti si nekkoon ci moom dafa daldi wér mu daldi fab Muusaa tàpp ko ci ab dënnam foon ko waaye daw yi bokkoon ci nit Firawna daldi wax na kii di jot nañ ni mooy kiñ wax ni dafa war a judd ci bani Israil nga doon ko moytu
ndax li tax ñu sànni ko ci géej gi rey ko mbaa nga sàkk ci pexe nee na bi ko Firawna bëggee rey Asiya ñaan ko ko bi mu ko ñaanee ni koy sëy nañ lu yàgg amuñ doom kon nag bu leen ko rey laa taqtuluhu asaa an yanfa'ana aw nattaxidahu waladan bu leen ko rey ndax mën na noo jariñ mbaa ñu jàppee ko doom bi mu ko ñaanee Firawna may ko ko mooy ki ko tuddee Muusa ndax Muusa loolu lay tekki mooy ndox ak i garab bi ko Firawna mayee la ko tudde turoo yi moom Asiya yaay Muusa nag dal di wax magi Muusa ju jigéen ni ko xeñ ko magi Muusa ju jigéen mi ngi tuddoon Maryama ko siihi mooy na nga topp jeex itam di ko xeñ ndànk par ndànk tey déglu ba xam loo ciy dégg ndax mi ngi dund wala dàbbay géej gi alag nañu ko lekk nañu ko waaye mu mel ni dafa dawlu yàlla ba mu ko dawloon muy inna raaduuhu ilayki nee na xale bu jigéen mu topp ko di ko xañ ndànk par ndànk te yëguñ ni kii moom lay topp ndax ma nga nekk fu sori mooy fa basarat bihi an junubin wa hum laa yash'uruun mooy mu di ko gis fu sori te yëguñ ni mbokkam la xamuñ ko Asiya bi mu jotee ci xale boobu dal bëgg ko nàmpal muy yable nañ ko waral jëpp jigéen ju am soow ngir mu nàmpalal ko Muusa waaye jigéen ju ñëw bëgg koo nàmpal rek bu ko jëlee Muusa nangu namp ci wenn jigéen jooju ba Asiya dem ba am ci tiitaange xol loolu mooy la Alxuraan doon wa harramna alayhi al-maraadi'a min qablu mooy dañoo araamaloon ci moom nàmp ñu demee ba tiit ci jël nanguwul kenn magam jigéen jooju ni leen ndax dana leen tegtal waa kër boo xam ne danañ leen ko yaral te danañ ko laabire dana bi mu waxee kàddu googu ay daw yi dal di koy jàpp na bu ndaxataal da ko sonal ne ko lu la xamal ni ñooña danañ ko laabire yow mën naa am ngóor si da ko xam danga xam kan moo ko jur mun dama leen a xam ne danañ ko laabire am ci moom ak tayal ngir xeymam teef bi am ci amub cër fii ci kër gi bëgg gu ñuy bëgg amub cër fii ci seen kër gi muy këru góor gi mooy tax wóor na man rek seen kem kàttan dañ ko ci def bi mu waxee loolu ñu daal di koy bàyyi mu dem ci yaayam wax ko xibaar bi yaay ñëwee bi mu koy aw yaanam rek moo daal sax ko daal ci nangoo nàmp nee na ñu daal daw dem ci Asiya ni ko nangu naa nàmp wutal nañ la ku mën a nàmpal sa doom nee na bi moom Asiya ba xool ba gis ne mi ngi nàmp daal di wax yaayam ni ko da ngay sax fii fi man di ko nal di nàmpal sama doom bi ndax nii ma ko bëggee musuma ne bëggee dara mukk ci àdduna nee na ndey ji ne ko loolu de dana dis ci man toog fii di ko nàmpal bàyyi sama sëy ak sama njaboot ca kër ga ñuy sànku waaye ba ma ko mënoon jox ma yóbbu ko ci kër ga de kon ci laa koy gën a mën a yare gën koo mën a nàmpal ba ni nga ko bëggee danga ko ni amee nee na Asiya may ko loolii bi mu ko mayee mu delloo këram nag wax nañu ni loolu mooy dël bi ko yàlla daloon ni fa mooy inna raadduuhu ilayki moom la yàlla wax ne faradadnaahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala taasan wala ta'lama anna wa'dallahi haqq nee na yaay bi mu ko yóbboo ba këram tuuti rek mu leeral ni sama dooma biral li nekk ci moom waaye yàlla musal ko ci wax ji loolu moom kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna ala qalbiha li takuna min al muminin mooy tuuti rek mu feeñal li ne ci moom bu ñu tëru kutan ab
nee na yàlla